ay julit urul tok tahandu tak njap tok tahandu njap danser bu reey reey la ndax sa yo toge tahandu njap kula gemañu japp la kula kortu japp la kula liggey japp la ku yekeuti lu bon jeme ko gi sa kaw mu njabar la japp la waye ku takko njap kula mana japp hamatut kula liggey du japp kula njabar du japp kula gemañu du japp lula nit gemañu lum reey reey gemañ nga yalla dakoy soppi bayre kula def lu bon timit du dal ci sa kaw day melni mir rek bo sanni bal mu delo ci wat ca ko sanni won motax sharia beug ngay takko njapp ba ba nga deme bay teud sax nga xamne nelaw rek ci dess sax demal nga japp ngay yene teud suko defé suwa ba yalla yonentou bi nen yalla lay bolé malaka mu lay jéggelu yalla ba beur set ne lutax mu ne ko li annahu bata tahiran sa jambi dafa fanano lap nga teud ben wet bamu yag nga wëlbeutiku hat yoyé yépp yalla ng la bolé malaka mu lay jéggelu yalla ne nak da nga fanano lap suko defé fek ba ba ngay yewoo xam nga ne lola yi wu reey reey la waye bo teudé ta fek jappulo te xam nga musiba yu bari ci ñu bon ñu xañaan ñi nga xamne dañuy liggéey doom adama yi guddi lañ koy def motax sax yoonent bi yalla wax na ko ne muslul min shari ghasiqin idha waqaba ma ngi muslu ci hayu marax bu démé ba lepp dal su ko defé ma man yek njabar kat yek ñi soxor ñek kortu kat yek kenn ku ci nek commencé juk fasa fas bam deugar nga mujji tafli su boba yow mi teddé njapp fanano ko yalla dana la musal ci njabar kat yoy ak kortu kat yoy ñu bon ñoy ñep bal la bo xamne buñ door ci mir la buñ ko sanni waté rek mu dal la mu delu wat ki ñom te gis nga takko njapp lu baax la te njapp lola dara mu ko toj nelaw du ko toj ngalawal du ko toj dem ba ci kanam nga heewu dem tour ndox du ko toj dem ba ci kanam nga dem cabinet gi du ko toj la koy toj dal moy and ak sa soxna kesse moko meuna toj ta bo and ak sa soxna timit bul fananok janabaji mo geuna nek danser so demé ba man no ñak fananok janabaji jappal nga hiiné pour hoyefal janabajo de mu xawla may sécurité waye nga yoré janaba sangu jappato te du non rek su woba ya nga melni kuy dem xaré te yobuhulo nganaay kon mbokki julit ñi ab julit dafa wara fonku njapp yow jigen gi may deglu so yewo ba wara dem ci marché ba julli nga suba nga yegne sa njappuri tojna bala nga dem marché kune nga fa marché lune nga fa jappal njapp lu toy xet suko defé yor sa pan bi di jéggelu yalla diko tuddu di julli ci yonentou bi départ bo sa dom bo yobale ya xam nga dem ci marché ba yow may xeydi liggéey timit andal ak sa njapp lu toy xet bolé ko di tuddu yalla ak sabal ak lo xam ci lu bax jang ko yow mi nek ci chaawo ga na nga japp ba mu sel nga doora jidal say nak yalla mo na la dimbalé lepp luy li ñay saccak ñay yak ak yépp mo na yalla mo na la musul ki sa nak yoya yow mi dem tol nona yow bureaucrate bi nona ab julit dafa wara takko japp fu mana nek bu sa japp toje timi rek gawal ci sa sa nga dem jappi wat waye ab julit warul tok ñu ne waxtu jotna ayo bo ngi taxawal nga ne mayama dem jappi lola gatcha la da nga wara préparer bala waxtu wa taxaw fekk la ci ndax kat njappu ñeuk waxtu dañ ko sopu xaar ba waxtu wa jot ngay dor di jappu farata la waye luñ sopu lola.